asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. vidéo bi nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane tey wala bokk nit ki nga xam ni ki moom la ñu bëgg a waxtaane ay jëfam, waxtaane waale ñi nuroog moom ay jëf ci réew mi te bari lool. vidéo bi mi ngi tasaaroo ci réew mi, bari nañu ko partagé ci réseaux sociaux yépp nag, ba nga xam ni yaakaar naa ne ku ko bëgg a gis sax boo déggee suñu kàddu gi boo ko tàppe woon léegi nga gis ko. muy benn citoyen sénégalais boo xam ne man siide naa tudd turam ndax gàcce gi nga xam ni moo nekk ci moom te topp ma man, ndax wala fii di wax naan gàcce du rey boroom jom lay rey. muy jooy ginnaaw biñ ko jàppee ci nduxum mu def muy lan ay faux billets. li ma wax nag su ma ko waxee flagrant délit la. flagrant délit mooy loxo ci biir saaku. ku doon sàcc sa loxo ñu fekk ko ci biir li nga doon sàcc, ci biir otoom lañ ko fekk. déggoon ngeen coow li ca jamonoom. moom ci boppam sax génnoon na di jéem a raggub deram, di jooy di wane ne dañ koo dugal, dañ koo kii nangam bi mu nekkee ci kaso bi ba mu neex génnee nañ ko, donte ba mu nekkee assemblée jëlee nañ ko fa ca jëlin woo xam ne wi xam ngeen ni mu demee ci réew mi. di ngeen koy dégg sax muy wax ci waxi 3e mandat, mel na ku koy bëgg a saxal. lan la mën a wax leneen kooku, lan la mën a wax leneen ci koo xam ni kii def nga jëye du tol noonu, alal ju tol noonu, ñu ne ay faux billets ñu fekk ko ci sa loxo, flagrant délit. gendarme yi jàpp la dugal la ci biir oto. loo wax ak ñoom nañu ko gérer mooy lan? yéen ñii ma jàpp di ba yóbbu gendarmerie, wax leen lan laa leen di jox. kon ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ ko flagrant délit ci faux billet, boole na ci flagrant délit tentative de corruption, mooy sàkkoo ger ay ndawal yoon yu ñu yebal ba ñu jàpp la ca loola. kon ñaari photo ngi noonu yu grave. te ndaxam mi ngi nii di doxantu nekk ci liberté am. kon mii réew image bii mooy bi fi raglu. koo xam ni kii ginnaaw ba mu taxawee ci kanamu citoyen yi def jëf jooju, invité nañ ko fi ci téléphone muy jéem a lay réew mi ci boppam. buñ doon wax, bu doon fruit bu ñuy jëfandikoo, nëpp na sax yaa ngi ci biir ko dagg. réflexe bi ngay jëkk am mooy sànni ko ca mbalit ma. te wax ji nga xam ni moom ngeen di dégg waa jooju wax ko, ginnaaw ba mu génn kaso, loolu dafay wone ne kon Macky Sall la mu waxoon ne man j'ai le coude posé sur certains dossiers, coom-coom mi ngi ko teg ci ay yenn dossier. loolu kon dëgg gi lii moo koy firndeel. léegi Macky Sall waxam jooja lii moo ko firndeel. alkaati yi nga xam ne ñoo jàppoon waa jooju ak ña doon mëne enquête ba, bu fekkee ne duñu benn, ñoom bi lii xewee ñu génnee ko ci kaso bi, dañoo waroon démissionner ndax déppi maanaam soof mbir mu leen soof. démissionner wuti beneen métier te xam ni ñoom seen métier amul valeur ci réew mii ñuy yewwoo. gendarme yooyu dañoo waroon démissionner. Sénégal fonctionnaire yépp ñoo war a xëy suba bàyyi seen liggéey ndax kenn joxu leen gëdd. ca kaw la ñuy nekk di leen jox ay ordre ñu koy exécuter. loolu bu amee cim réew, état amu fa, kon gouvernement amul, administration amul. ay nit tëj nañ leen fi kaso ci benn billet 10 000 francs, benn billet 5 000 francs. ñi ngi ci kaso bii li may wax ñàkkul kuy déglu vidéo bi te mu daloon mbokkam. te it nag moom mii ñu bàyyi muy cacambal na ci réew mi, ñu jox ko lu ñu xaw ma liberté provisoire, xamoo lu mu doon. moom loolu la ñu defaloon ñeneen. xam ngeen
ñañu ko fi defaloon ci même délit yi am ci ñoo xam ne ñi ay médicaments yu bon yu ñoo xam dañ ko indi ci réew mi ak yeneeni façon kon loolu war na tiital nit ñi ci Sénégal nguur gi nag yaakaar naa ne dofuñu ñëpp ay sénégalais lañu comme ñun yaakaar naa nit am nañu xel xam nga nit nag bu àggee ci toll ci benn niveau bi day mel na koy xaru sénégalais yi ñi ngi jël en compte seen acte yi ngeen di posé te muy acte yu ñaaw acte yu doyadi acte yu deltu ginnaaw yoo xam ne yii bés a ngi ñëw incha allahu yaakaar naa ni loolu danañ ko saafaral seen bopp ndax xam nañ ne réew mi amatul état amul gouvernement amul administration ay citoyen ñoo fi nekk ñu bàyyi leen ci seen bopp kenn amul soxla ci ñoom parce que lii ngeen di seen nii day image bu ñaaw la cim réew ko defee mbokk yi ñu yemale kàddu yi foofu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.